yeeg dettu Sénégal maanaam bori Sénégal yi Walf Quotidien ñëw ceeg ñun nee nañ nag méchante humeur du fisc loolu la journal bi xëyee tey moom Walf Quotidien wax na tamit ci Amadou Ba prophète chez lui ginnaaw ba mu amalee génn jàkkaarloog askan wu takku ko daal di teeru journal bi ñëw ceeg ñun cette mauvaise recette qui tue l'entreprise à petit feu programme de campagne l'industrie au cœur des priorités journal Walf Quotidien di ñu defal ay détails ginnaaw ba ñi nga xamante ne ñoom la ñu dénk wàllum finance ak budget yëkkati woon seen i kàddu xamle tolluwaayu réew mi ci wàllu koppar ak wàllu finance ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di enquête la mu enquête tey jilee nee na vers de grosses surprise ñu ngi jëm nag ci ay betteel yu bëri bokk na ci gouvernement bi nga xamante ne moom la ñu war a teg yees kii di président de la république Macky Sall ak Amadou Ba léegi moo doon premier ministre ñan la ci fas yéene toftal ginnaaw ba ñu seeyale woon gouvernement bi fi nekk enquête ñëw ceeg ñun wane ñaari loxo ya ñu joxante ñoom ñaar ñile ñuy xaar ci altine gi li nga xam te ne moo di mbetteel yi enquête loolu la xëyee tey ñu dem ci l'observateur la mu tijj ci ay gëtam nee na Bill Gates l'interview exclusive moom dafa amal waxtaan wu yaatu ak Bill Gates jëm ci wàllum réunion grand challenge ak yeneen yu ni mel tolluwaayu jamono lu bëri nag daal na ci indi ci akuk tontu l'observateur tijj ci ay gëtam ñu dem ci beneen xët di Les Échos xëyee tey Macky cède au chantage du PS Macky cède au chantage du PS dafa mel ni teggi na tànkam nag ci ginnaaw li nga xamante ne moo di waa PS pression ba ñu teg ci moom ak la ñu seen i càkkutéef jëm ci désignation des coordonnateurs régionaux des parrainages de Benno moom Les Échos xëyee ko tey nee na Mame Bounama Sall finalement moom la ñu daal di tànn ngir mu diriger sa Thiès place su Augustin Tine moom Les Échos xëyee ko tey wax na tamit ci Amadou Ba ak la mu lancé nee na Amadou Ba lance la conquête du Sénégal à partir de sa base ca base am la tàmbalee ngir mën a rek da daan baatu askan wi Les Échos loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci grand panel moom ci keneen la xamal ku fas yéene samtu ndëndëm ci présidentielle yi ñu jëm Aly Ngouille va être le candidat de la réconciliation ndax Aly Ngouille Ndiaye dafa bëgg a nekk rek ki nga xamante ne mooy waral juboo gi ca biir Benno Bokk Yaakaar wala sax ci Sénégal wërngal këpp waaye ca Benno Bokk Yaakaar la gën a kii jëm ci 2024 ak jamono ji la xew ci coalition bi moom le PM face à une marée humaine ba tey ca Amadou Ba ak mbooloo ma ko daal di teeru grand panel loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk ñu dem ci leneen wax ci keneen ki nga xamante ne rek ba tey ci wàllu tolluwaayu jamono ak Aly Ngouille Ndiaye mi sampum ndëndëm moom Sud Quotidien di ko dëggal nee na nag candidat déclaré à la présidentielle du 25 février 2024 Aly Ngouille brûle le Macky Ali ak la mu yàq kii di président de la République Macky Sall ak la mu fi jot a def donte ne assumé na ne bokk na ci bilan bi notre pays ne peut plus dépendre de l'extérieur pour nourrir sa population en tout cas li des ba des mooy daal sunu réew warul dépendre ci bitim réew ngir dundal ak njabootam moom Sud Quotidien loolu la xëyee tey ci kàddu Aly Ngouille Ndiaye le mandat la mu mandaté nee na nag Dakar joue l'équilibrisme ki nga xamante ne moo di Ndakaaru Njaay ak la xew fële nga xamante ne moo di Israël ci Hamas coow la fa am Sénégal naka la ci war a taxawee ci wàllu tollale ak it fexe rek ba ñaan ba jàmm mën fa am moom la mandat loolu la ñu mandaté tey jëlee ci xëtam bu njëkk indi ci ay leeral ak taxawaay gën sa fas yéene lutte contre le cancer Bougane envoie un message fort au gouvernement ki nga xamante ne moo di Bougane Gueye Dany ak message ba mu lancé jëm ci wàllu cancer ginnaaw làquk soxnaam si di Momy Dany le mandat xëyee ko tey ginnaaw ba Amadou Ba demoon ngir amal la ku njaalam le mandat loolu xëyee tey le quotidien la mu xëyee tey ne Aly Ngouille partage ses fiches ki nga xamante ne moo di Aly Ngouille Ndiaye daal dina séddale la jëm ci wàllu fiche am ya ginnaaw ba mu fas yéene samp ndëndëm na mu fas yéene doxalee ak nu muy def kàddoom ya mu yëkkati ngir ñu mën ko fal ci présidentielle yi ñu jëm moom le quotidien noonu la ci defee benn jeu de mots j'assume tout le bilan de Macky mais nee na daal en tout cas bilan wu Macky yëpp j'assume bokk naa ci waaye gi lam ca teg mu nga ca biir journal ba personne ne peut gagner cette élection au premier tour bokk na ci waaye gi kenn mënul gagner élection yi ñu jëm ca tour bu njëkk ba moom le quotidien loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk le peuple quotidien ne présidentielle 2024 ba tey ak Aly Ngouille Ndiaye l'offre de Aly Ngouille une fois élu
moom laa leen junj sànq la mu maye wala la mu joxe la mu teg ci kaw taabal ji bu fekkee ne fal nañu ko na mu fas yéene taxawee moom la peuple quotidien xëyee ko tey direct news la mu def direct mel ni ku ko beral loxoom nee na Aly Ngouille Ndiaye décline ses ambitions na mu fas yéene taxawee ak la mu bëgg a def la mu bëgg a amal ci réew mi moom direct news wax na ko ci Aly Ngouille Ndiaye tribune nee na Bougane plaide contre le cancer et charge le PM Bougane Gueye Dany ak délégation ba ñëwoon ngir amal njaal bu premier ministre génnuk àddina soxnaam si moom Bougane Gueye daal di ca profité nag ngir wax rek ni ñu war a taxawee ngir xeex lii di cancer bi gouvernement bi nañ si war a def seen i jéego yañ war a gën a yokku ngir mën fi fànq feebar bi nga xamante ne mu ngi faagaagal wala sax mu ngi taggatembel nekkinu soxna yi moom tribune ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar di Vox Populi la mu yéegal tey nee na les socialistes de Rufisque se débarquent de la ligne du PS socialistes yi nekk ca Tëngéej ñoom nag daal dinañu fépp ginnaaw ba PS ak la ñu teg ci wàllu doxalin ñoom nag nee nañu parrainé wuñu ñi nga xamante ne ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar socialistes yi nekk ca Tëngéej ànduñu ci la ñu dogal ca PS ngir parrainé candidat yu Benno Bokk Yaakaar Karim Mbeng ak ñamu ànd ak ah. PDS am nañ candidat. damay laajte kay. xaaral ma laajte waat ba xam. waaw da demal ko ma laajte waat. léegi bu dee du Karim Wade. bu dee PS nag. du Karim Wade. léegi bu dee PS. PS. waaw. PS est-ce que du Karim Wade. Parce que y a une scission au sein de la coalition Benno kay. waaw wala ñoom ñëpp dañuy raaxaloo ci ginnaaw Amadou Ba. xanaa dañuy Benno rek nekk Benno kay amatul. waaye Benno ba Benno amati na fa. fi mu nekk nii Benno gi takk na suuf de. parce que PS bu Rufisque àndul ak PS national. PS kay boobu. donc. tawarkalla. ana PDS man PDS ba léegi laa gëj a dégg. ñoom laa déggul ñoom laay laajte ko seen candidat fàttali nga ma posé question ana waa PDS. Vox Populi les socialistes de Rufisque en tout cas ñoom daal dinañu braqué wu ci dogalu Benno Bokk Yaakaar Aly Ngouille Ndiaye bokk na ca braqué wu ca Benno Bokk Yaakaar ak sampum ndëndëm moom journal bi ñëw na ca ñun waaye Israël ak Hamas jamono ji guerre ba fa am tonton près de 1000 morts dénombrés lu toll ci junniy nit ñàkk nañ ci seen bakkan juróom benn ci ay israéliens ak ñetti junni wala ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ci ñoo xamante ne doomi Palestine lañu daal nañ leen faat. Effectivement, qui n'ont pas peut-être fait le suivi par rapport ak bilan bi. Parce qu'actuellement on a dépassé les 1000. On est sur les 4000 et quelques ans. Parce que boo xoolee rien que il y a 700 personnes mortes en Israël. Avec 2150 blessés. Et du côté de la Palestine, il y a 413 personnes mortes et 2300 blessés. mais xaaj man li ma jaaxal ci mbir mi mooy xam nga rek yàgg nañ ko wax te defe naa ni depuis Yasser Arafat ba tey loolu moo nekkoon le combat bi nga xam ni moom la Palestine di mëne mooy tey ñu war a mun a am benn unité benn mbooloo moo xamante ni bu dëgër la ci wàllu li nga xam ne moo di islam on est malheureusement des forces dispersées à travers le monde ñun ñaa ngi xeex islam ak nuñ ko munti xeexee dem na ci ba si influence bi nga xamante ni la communauté internationale à travers des médias ciblés encore une fois des médias ciblés ñu ngi koy def imaginez 24 heures seulement benn attaque boo xamante ne Palestine def na ko ñu médiatiser ko à travers le monde ba nga xamante ni dañ koy wax comme si dafa am lu ëpp loo xam ne du jéggi dayoo par rapport ak lu Palestine def combien de temps la ñu rey ay palestiniens te Israël tooñ leen kenn médiatiser wu ko de la sorte mais lii juste en 24 heures ñu bugg ko réel def ko benn événement bu mag a mag boo xamante ni finalement day mel ni daal Palestine daal moo ñaaw yaay moom malheureusement pour nous les musulmans yi nga xamante ni ah oui c'est ça donc parce que Israël aujourd'hui ñoom tamit ñoo gën a am côté solidarité parce que am nañu ñi nga xamante ni c'est des puissants yoo xamante ni ñooy conspirer en leur faveur malheureusement pour ñun musulmans yi nga xamante ni wax fa dëgg yàlla waroon nañu fexee boole woo doon benn parce que lëlee suñu alal la ñun ñëpp mais nag malheureusement àddunaa ngi noonu loolu mooy problème bi solidarité musulmane boobu ñu waroon def
autour du peuple palestinien. dafa xaw a des da ngay gis sax ñenn ñoo xamante ne ñu ngi bokk ci sa ñooñu ñooy sotal waa Israël. c'est malheureux donc c'est bizarre. xam naa ne professeur après dina ci ñëw ci commentaire ci Vox Populi mi ko xëyee tey jilee ak ñeenti junni ci ay blessé ci ñaari côté yëpp moom Vox Populi noonu la ko tënkee moom ci xëtam. ñu dem ci Le Soleil, Amadou Ba lance un appel aux jeunes. Amadou Ba woote ga mu woote ci ndaw ñi ngir ñu gën a taxawu ci élection yi ñu jëm bés bi Le Jour nee na offensive de Aly Ngouille et Boun Abdallah Dionne contre Amadou Ba ñaari soto yi en tout cas guerre des trois la ko tuddee. ñetti nit ñi ñoo séq guerre bi waa léegi dafa mel ni kon pouvoir ñooy opposition l'opposition du pouvoir. waaw élection présidentielle li moo tax mu kii waaw loolu tax mu neex parce que présidentielle dafa am contexte boppam. et puis man je pense que c'est de bonne guerre ah. maintenant nag libre maintenant à la population de choisir. dafay toll foo xamante ni ci réew. dëgg la ku nekk mun na exprimer li nga xam moo di souhaitam pour mun a nekk président mais c'est encore une fois beneen occasion pour ñu mun a rationaliser tamit wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñooy participer élection. Haj Gallo réew moo xamante ni 17 millions de Sénégalais. wala 18 millions de Sénégalais. boo gisee réew moo xamante ni plus de 200 candidats pour une élection présidentielle te bëri na ci ñoo xamante ne man ak ñoom ñoo yam seen bureau de vote sax dañ leen fay gagné. am na ñoo xamante ne bu ci bootu lañ jëm rek. il faut que ñu rationaliser ko nag. terewuñ kenn nag exprimer ce souhait. ba fi ñu toll nii leen la c'est-à-dire expression du souhait de vouloir être candidat la. après nag bu ñu demee ñoom dañuy dem. il faudra après. kon yow tu es pour le parrainage. mais buñ ko deful. mooy segg gi. nekkuma sax pour le parrainage quoi mais il faut que ñu rationaliser ko. mun ngaa jël benn élection boo xam ne li nga bëgg a ñëw def 200 candidats yoo xam ne ku si nekk woon nga am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla. seen parti yi tamit. bëgg a jiite foog ñu wax ci nag. ñoo xam ne mënuñoo jiite maire yi bëgg ne dañuy jiite. dafay doy waar na doy waar. bés bi Le Jour en tout cas xëyee na ko tey ci xëtam bu njëkk offensive de Aly Ngouille Boun Abdallah Dionne ak Amadou Ba ku nekk daal yaa ngi sot sa morom. guerre des trois noonu la ko tuddee ñu dem ci wàllu tàggat yaram moom laa koy ndar keppee jëm ca stade ak week-end presque parfait des Lions week-end bi ak gaynde Sénégal yi wane seen bopp ca bitim réew Iso di Ismaïla Sarr moom jamono ji daal di lakkaat caax ya ca Marseille. Iliman moom it wane boppam ci ay dribble ak daw yu xel yu métti Krépin Diatta ak Jacobs ñoom it daal di wane seen bopp ca Monaco am ndam ñu gis lool seen xarañta Jackson jamono ji ca Burnley la daal di amal xarañtaam ginnaaw ba mu nekkee ca Chelsea moom stade ñëw ca ñun ci xëtam bu njëkk en tout cas ñoom sénégalais yi ak fi ñu toll ci forme yàlla nañu ko continuer ba ca Coupe d'Afrique des Nations ba ñu fas yéene amal ñaar. stade loolu la ko xëyee tey ci xëdam bu njëkk waaye wax na nañu ak sunu gardien de but bi nag ginnaaw démb fa mu doon góoloo di Mori Diaw dañoo taal ay pétard bi daal di benn pétard bi daal ca moom ñu évacuer ko noonu war ko tey dinañu xam ba xam dina mën a lu ko dal wala fu muy mujjee moom journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk stade loolu la xëyee tey ci xëtam ñëw tëjee ko ak sunu lamb 6e défaite d'affilée du showman Ada Fass envoie Zoss aux urgences Ada Fass daal dina daan Zoss moom Zoss dafa waxoon ne dafa bàyyi sax maintenant nekkuma ci yooyu quoi je suis plus dans ça je suis plus dans des pour de ngemb comme ça et di kii maintenant je suis dans l'international loolu ko waxee woon wala du noonu. Zoss moo la mën de. damaa gis benn vidéo bu. en tout cas Zoss moo la mën de ne te Zoss du naan café te yow da ngay naan café. damaa wax li mu wax moom. baax na Zoss moo la mën de. ñu ngi koy masawu bu baax. xam nga Zoss du naan café te yow da ngay naan café. ñu ngi koy masawu bu baax. damaa gis benn statut kat. ñu defal ko vaar bi muy wax naan non man pare naa ci lamb ji. effectivement. te Zoss day maye deret te doo maye deret dégg nga day maye deret. mu may commenter rek de. baal jàmbur. en tout cas Ada Fass. waaw mais il n'a pas démérité Zoss.